teew fii ci Guédiawaye ci stade Amadou Barry fii yaakaar naa ni yàgg nañ fee teew fekk fi le grand champion Balla Gaye numéro 2 mbokk yi ñu ngi dem ci bis bu mag boo xamante ne Albourakh Events lañ ci àndal la couronne de l'empereur loolu nag moom la Sénégalais yëpp di xaar moom la monde entier di xaar bis boobu nag Tapha Tine la ak Balla Gaye numéro 2 ñoo ciy daje la couronne de l'empereur bis boobu dañuy xool ndax ndam li Guédiawaye la jëm wala ndam li Bawol la jëm mbokk yi ñu ngi jàkkaarloo ak Balla Gaye numéro 2 le grand champion ñu bàyyi la nga nuyu ak réew mi ak biti réew ak ñi lay seetaan. jërëjëf ginnaaw bu ma sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sant sumay ñaari waajur di sant suma sëriñ Bassirou Bara ñaan yàlla yokk leeram taaf ñu ci barkeem ñaan sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te njabootu maam Cheikh Rafal maam ñu Moulay bu Kunta Ndiassane bàyyi ma kenn lu sama dëkk waa Casamance Sédhiou Malfara Bignona Kabaaw waa Ourossogui Mali Gambie bàyyiwuma kenn rawatina Guédiawaye bi ma dëkk di nuyu sumay supporters yi nga xamante ne def transement suba ba léegi muy taw ñu ñëw toog di ma xaar maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te gis naa taxawaay bi nga xamante ne xam nañ ne seen mbër dafa soxla te Guédiawaye dafa soxla mais gërëm aussi tamit suñu école de lutte bu baax a baax école de lutte Balla Gaye di gërëm président bi Pape Mama Fall di gërëm Mbaye Samb aussi tamit bu baax rawatina ñi nga xamante ne ci encadrement bi lañ di sant ak ngërëm ak cofeel ak bëgg suma kilifa Abdoul Aziz Ala Ndiaye di ko sant bu baax a baax di ko gërëm te naan ko amatuma lenn lu mu lay wax lu ñaanal la yàlla rek ak gudd fan ak wér-gu-yaram ndax coono yi ngay daj pour man bëgg ma tekk tey moo tax nga daj maam boo déggee ma lool bëgg nga tekk waxin la mais dégg-dégg la laaj dafa bëgg may am ndam saa su ne day bëgg may bëgg saa su ne rawatina gox xom bi nga xamante ne moom la dëkk muy Guédiawaye fii nga xamante ne fa la juddoo fa la yoroo mu bëgg waa Guédiawaye gi yëpp kon Abdoul Aziz maa ngi lay sant di la gërëm di gërëm Père Moussa Fall mi nga xamante ne dafa jóge France ñëw ànd ak man ci liggéey war koo mottali Père Moussa maa ngi lay sant bu baax di la gërëm di la sant bu baax di la gërëm bu baax a baax di gërëm Massata suñu mag Baye Ndiaye maa ngi koy sant ko gërëm Babacar Ndiak di sant aussi tamit Simon ak Omar Baara Gueye Kilingawel Ahmed Naar Cheikh Mbacké maa ngi koy sant bu baax di leen gërëm rawatina waa Guédiawaye gi yëpp bu ma limee dinaa ci di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér gi yaram rawatina golf bi nga xamante ne te li mi ko dafa xew sama tolo central bi moom nga téew voilà nga sox di gërëm waa golf bi ma yeewoo boobu ba léegi ñu ngi bàyyi seen yitte ànd ak man ci mbedd mi di liggéey vraiment maa ngi santaat yàlla bu baax a baax di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla bis bi yàlla suñu borom may ci ndam. Balla Gaye tey dañu gis beneen Balla Gaye ci état de physique dañu gis Balla Gaye numéro 2 ci rapidité dañu gis Balla Gaye numéro 2 ci mobilité dañu gis Balla Gaye numéro 2 mu indi doole ci combat bi tey li ñu gis ci Balla Gaye numéro 2 gëj nañ ko gis ci Balla Gaye numéro 2 adversaire bi moo ko waral wala bis bi wala la couronne de l'empereur moo jarloo. waaw jërëjëf xam nga boo jugee ci defet dafa metti loolu boo jugee boo ñëwaatee da nga war a rey sa bopp liggéey wane sa bopp entraîné te loolu yëpp dañ koy sant Abdoul Aziz bi nga xamante ne moo ñu yóbbu im seet fayal ñu xaalis fayal ñu ay moyens ba nga xamante ne lépp lu ñu fa bëgg rek buñ ko fa amee ak grâce que moom la kon ñoo ngi koy sant bu baax rawatina aussi tamit dañoo soxla victoire rawatina encore une fois couleur ampleur bi nga xamante ne dafay doog a ñëw ci làmb te fans yi ñoo soxla victoire te bëre ku mel ni Tapha Tine aussi tamit dafa jaadu nga liggéey dafa jaadu ku la gis xam ne da ngaa liggéey donc loolu moo tax ñu rey suñu bopp. ñu gis ñu bëri ci amateur yi ñu ne 5 minutes yu njëkk yi Balla Gaye numéro 2 moom moo ko moom 5 minutes yu njëkk yi bu weesoo Balla Gaye deful amul la mu ca soxla pour mu am ndam ci Tapha Tine day jafe. ndam yàllaa ko moom yàllaa ko am luy xew suba kenn xamu ko mbër bu liggéey pendant ay mois
nga taxaw naan 5 minutes laa 15 minutes laa loolu nax sa bopp la parce que tey ñun dañuy ëpp physique lu ëpp 15 minutes xam nga loolu ay waxu caaxaan la yàlla mi am ndam daal maa ngi koy sàkk di ko ñaan yàlla na suñu borom may ànd ak ñun 1 minute sax bu ñu ko mënee daan yàlla may ñu dem moo ñu gënal wax ma la ak sa 5 minutes. mais dañu gis ne Tapha Tine bii Balla Gaye war a jàkkaarlool ak Tapha Tine ba nga bëri loon du benn Tapha Tine ci diggante bi xam-xam bi yokku na fi dayo bi yokku na fi doole ji yokku na fi xeex bi yokku na ci ñu bëri jox favori bi ci xeex bi Tapha Tine loolu boo ko déggee te seen njëkk a daje yéen ñaar da nga xeex ak moom bëri ak moom daan loolu boo ko déggee nan la. waaw nit lépp looy yëngu te aussi amoo ci avancement bu yoo nga xalaat sa bopp ñun nag yàlla suñu moom dogal na lépp dafa nekk suñu ñu amoon ay mag yu ñu teete bañ toll fii donc ñun lépp yokk na suñu macha allah dara mosul jóge si ñun ba tax na daal loolu yëpp intéressé moom li ma intéressé daal mooy bis bi lépp lu làmb ji laaj ma def ko yàlla may ñu laaj. xeex bi Tapha Tine na rek indi intéressé wu. Tapha Tine du xeex ak man. lu tax nga ne Tapha Tine du xeex ak yow te Tapha mi ñu gis di ko dégg li mu bëgg mooy jàkkaarloog Tapha Tine xeex ak moom jàkkaarloog moom jox ko ay coups yu métti ba Balla tëddal boppam décision boobu la Tapha Tine jël. waaw xam nga 2013 daf ne damay jàpp Balla dóor ko ba mu tëral boppam donc toute façon gis nga nu mu mujjee waaye man li ma la wax ba leer ba xam ko mooy Tapha Tine ñemewul xeex ak man waaw loolu xam naa. Lamine. waaw dama ko gis ay combat am da doon joxe temps 2 minutes 30 secondes 10 secondes Tapha Tine ñaata kii la gëm ñaata secondes wala ñaata minutes. nee na ñaata minutes la wala ñaata secondes. waaw may bu ñëwul nga ñëw. lan nga koy may bu ñëwul nga ñëw. waaw man képp ku ma xam rek ci làmb li ma war mu ñëw dama koy def muy 1 minute muy 2 minutes muy 3 minutes moo ci bokk yam mais lépp li nga xamante ne war na ma rek sama diggante ak suma adversaire bu ma ñëwee dinaa ko def. lépp lu ma war sama diggante ak suma adversaire bu ma ñëwee dinaa ko def incha allah yàlla may ma ndam ma ñibbi. waaw maanaam la moo tax mu ne Tapha Tine li mu defee ñu ngi nodd s'il te plaît. Balla nee na ñu ngi nodd ñu may ko moo leen jël benn micro ñëpp wax si ngeen jël ko Tapha Tine di pousse yow kenn yéen wax xale yéen kon Balla noddu nañ ba pare Thier loo ko laaj nga ne. waaw. man Tapha Tine du xeex man ak ma laaj question parce que dañu ñëpp jox nañ ko faveur ne moo dàq bëre asafurla moo dàq xeex moo ëpp doole te moo dàq dóor moo tax may leen Tapha Tine ñëw da xeex ak man foofu rek laa ko kat te dama koo xam. mais Balla Tapha Tine ak njoolaay gi Tapha Tine ak doole gi Tapha Tine ku ko xam ni bagarreur la tey Balla Gaye pare na pour samp jaaga jàkkaarloog Tapha Tine bu ko woowee ci xeex mu wuyu ko. waaw loolu du question nag bay Balla parce que xam nga li ngay wax ni du question nga baal ma boo gisee ma wax la loolu mooy yàgg ngaa seetaan sumay combat ñi nga xam ne ñoo dàq xeex ci làmb ñi ngeen tuddee xeex kat damaa jëflante ak ñoom kon moo tax loolu du ma ci wax te du ma ci sori ñu dàq xeex damaa jëflante ak ñoom. ñu dàq xeex mooy ñan. non bëri na ak ñoom quand même ñu jàkk xeex bëri na ak ñoom xam nga leen. saa yi muy ko ak kan ak kan. ak kan bëri na. waaw ñu dàq xeex ak ñoom xeex na ak ñoom waaw. waaw ak Tapha Tine mi nga tudd. waaw teew dañoo jëflante waaw. kon su ma la dégg baax mooy pare nga pour xeex. non pare naa pour lépp. waaw. question bi ma koy laaj mooy. Balla maa lay nuyu baax di la siyaar question bi ma lay laaj dama remarqué ne da nga wàññi ko lan moo ko waral parce que gis nañ ne année yi passé say combat foofu nga ni dañu gis Balla Gaye du wàññi ndax vivacité wala rapidité lan la ko wane ba mu wàññi ko. man jàpp ma ne sax dama wàññi poids parce que liggéey bi ma nekkoon la donc comme tout le temps dama si doon nekk rek loolu moo tax mais jàpp naa ne liggéey laa liggéey li ma war a liggéey rek. bàyyiwuma xel si suma yaram mais bàyyi naa xel ci suma résistance ak suma puissance ak suma kattan te franchement sama xel dal na ci loolu ak ñi ma àndaloon di liggéey loolu moo tax mais pour man poids
yaram la mais li am importance mooy doole ji nekk ci biir kànja bi moo ëpp importance. ñaari question laa dese beneen bi ci des dañu gis Balla Gaye bu tollaa fii ci lamb dañu gis vidéo bi di circulé ñu gis depuis nga tabaski si fii ba tey gisuñu benn vidéo gisuñu entraînement yi gisuñu box yi gisuñu leneen lan moo waral nëbbatu bi lan moo ko. non nëbbatuwuma sax dama nekkoon sama ruq rek mais même bu dul loolu sax diiran ba ma bëree daaw toog ngeen lu yàgg gisoo leen parce que dama nekk suma liggéey jàpp suma ñaambur dama xam ne liggéey moo ma war dara war ma lu liggéey pour bëggal suma supporter loolu rek la mais du dara. ok Tapha Tine bi nga bëree loon 2013. da daan def jonn di léew ak adversaire depuis ba mu bëree ak Ama Baldé ba pare bàyyi na jël bu adversaire tey wàcc ci tànk yi dox ci kaw adversaire est-ce que bu doxee mën naa dajee Balla Gaye te Balla Gaye musul arrière est-ce que mën nañu xaar mu arrière Tapha Tine wala mu def comme na mu doon def. Tapha Tine daal boo bëggee dégg-dégg mu ngi dépendre ci moom lu mu bëgg rek pare naa pour def ak moom. lu mu bëgg rek pare naa pour jëflante ak moom. bu bëggee xeex. ñu xeex. bu bëggee bëre. ñu bëre. bu ngeen weccoo bëre kan la Sénégalais mën a nangu kan. damaa bëri salañ nag. dégg nga. damaa bëri salañ ci bëre. salañ. Amar. Balla. Babacar Diop waaw. Balla maa ngi lay ziar. maa ngi lay ziar Babacar. ba am nga jàmm. alhamdulilah. mais tey man li ma remarqué mooy tey dama gis benn Balla Gaye boo xam ne ñëw nañ fi open press ba tey mais dañu gis Balla Gaye sol blouson sol ay tronique mais tey dama gis Balla Gaye boo xam ne bi mu ñëwee blouson bi daf koo dindi dese débat dërëm sol benn kilote boo xam ne comme ku nekk sax biir dërëm mën naa ne di féexlu relax maanaam loo bëgg a wan Sénégalais yi ci maanaam ci habillement bi nga def tey. waaw liggéey la rek xam nga boo liggéey ba pare amatoo looy xalaat ay yére wala ay siletement yu demee noonu dama jàpp ne yére bu ma sol la rek mu jot ma ñëw à l'aise bëggal samay supporter def loo xamante ne bu bis ba incha allah yàlla dama ci yàlla may ndam seen xel daal moo tax ma ñëw def larax ñëw loolu kese la. loolu tax nga solo noonu. waaw bi ci des mooy adversaire bi nga ko seqal muy Tapha bëri woon ngeen nga daan ngeen di bëriwaat tey diggante bi yow Tapha Tine bi nga daanu tey ndax Balla bi nga ko jëlaatee lan moo ko motivé parce que dama gis ne seen ñaar seen diggante daa mel ni ku jégu métti da ci am fi mu nekk nii mais dafa mel ni Balla suy bëri ak Tapha Tine ak ku mel ni Modou Lo donte sa adversaire yëpp da nga ciy liggéey mais ñoom ñaar dafa mel ni da ngay gën a am motivation rawatina Tapha Tine lan moo tax motivation bi di metti sa diggante ak Tapha Tine. waaw motivation bi mooy dama am combat ak moom ñëpp ne Tapha Tine moo moom ñëpp ne Tapha Tine moo ëpp doole ñëpp ne lii du combat yombalool ko loolu sax te xam nga làmb dafa doy waar ñu jox ko lépp comme lañ ko jox lépp man li ma war nag mooy ma liggéey ñëw taxaw bés ba lépp luñ ko jox moom da koy tegaat sama loxo incha allah. luñ ko jox da koy tegaat sa loxo. waaw moom lépp luñ ko jox. waaw bu neexee yàlla dina ko tegaat sama loxo. ci maanaam ci temps bu gàtt wala bu gaaw. yàlla nag moo xam. mais gëm naa ne incha allah le jour ji. waaw bu bis ba lépp lu ko Sénégalais jox ne moo ko moom. muy doole. muy xeex moom Tapha Tine da koy tegaat sama loxo. Balla buy bëri ay supporters am bu si billet de 10 000 ñu jënd bu dee 100 000 ñu jënd lu mu doon ñu jënd léegi supporters yooyu décidé waat ngir defaat loolu kon ñoom ban Balla Gaye la ñu war a gis dimanche incha allah la. waaw man samay supporters xam nga ne aw ma seen fay. saa yu ma xewlee nga gis ñu wane seen bopp saa yu ma xewlee ngeen gis lépp li nga xam ne lu supporteru mbër di laaj ak dañ ko def après rawatina ñu civilisé nag vraiment nekk ay jàmbaar nekk ay noobu bu ma xewlee ñëppay ñëw donc vraiment aw ma seen fay yàlla man seen fay yàlla na yàlla fay bu bés baa nag ñu ñëw ñu teel a ñëw 11h na leen fekk stade incha allah ñu bëre duma daan ñibbi géej waay fétéw. Maguette Seck ne mooy seen njëglaay keroog bi mu daanee jën kayra ba mbañi kayra ba pare bàyyi Balla. waaw moom Maguette Seck xam nga ne wax dëgg yàlla suñ doyen la yàgg ak ñun jaar ak ñun fu ne moom tey nëgën ni tey fépp fu ñu taxaw rek daf ñu naan def leen nii parce que mu jiitu ci làmb donc mu nekk ku ñu respecté mu nekk koo xamante ne quelqu'un boo xamante ne ku sentir la xol bee rafet yéene rek la am ci man ma gis aussi tamit sortie avant combat bi donc vraiment ma gis ne nit ku baax la donc maa ngi koy félicité encore une fois di ko wax ndam li yàlla na ko jëkk te encouragé booy bu mu doon bëri vraiment jërëjëf maa ngi lay fay Fatou ah ñu gis nga Papa non loolu c'est des brefs yoo xamante ne loolu son la rek ay rap la wala nangam donc bu ñu jaawalee xeeb nit ak koo xamante ne naw la woo ko non ñun ay mbër lañ ay champion nag ñun ñu nekk si ñëpp di bëgg dañoo jox kenn ku nekk moroom cër respecté moroomam kenn du xeeb kenn mais lii aussi
yàgg naa la dégg nga naan ampleur wala roi des arènes non ampleur ak roi des arènes c'est pas la même chose li ampleur la lu ñu créer la li nga xam ne lu bees la te làmb dafa laaj chaque jour ñu génne lu beesal di ko créer c'est de ampleur mais xeebuma kenn du ma toroxal du ma ñàkkal fayda kenn benn mbër on doit respecter tous les lutteurs donc plus important c'est ça c'est de l'ampleur c'est de l'ampleur c'est ça. empereur bi daal moo la ñëw. Fama yemal lii du question yi nga wax lii question lamb la laaj ma ko ma tontu loo mënoo régler yow. mais Tapha Tine nee na fu ngeen jàkkaarloowee bu la nee puusal nga puus foofu yëpp abal. gëm nga loolu. ah gëm nga loolu. gëm naa ko kay. foo ko teg. fi ma ko teg mooy fi mu jaar ak say morom. yow ba ma dalee bëri loo gis noonu. mën a bëri laa gis. non wax man loolu. fit laa gis ci. puus mos ngaa gis ma di puus. man góor du ma ne puusal. waaw man góor du ma ne puusal tollal nu la neex. maanaam mën nga njool am volume yaakaar na doole la fekk ëpp la. non Sarax Ndongo Ndiaye ba mu tibbam dooleem de. du tubb doole ndax amul doole. amul doole. waaw yaa ko bu doole. fuuf. léegi yaa ko Tapha Tine doole fuuf. fuuf Babacar. Balla ci côté mobilisation bi. yaa ko dàq bëri. fuuf. yaa ko gën a technique. fuuf encore une fois. yaa ko dàq xeex. fuuf encore une fois. ci côté mobilisation bi. maay daal incha allah. ci côté mobilisation bi. yow gis nga sumay supporter nu ñu mel vraiment maa ngi leen sant di leen gërëm ndax lu ma xeelu ñu ngi ci maa ngi sant ñëpp di gërëm sëñ Aboobu sëñ Fallou bu baax a baax di gërëm suma mbokku Casamance yi di gërëm njabootu maam Cheikh Fall bu baax a baax di gërëm waa maam Limaamu Laay bu Kunta Ndiassane waa njabootu Cheikh na Cheikh Sadou bàyyiwuma kenn bu ma limee dinaa juum ba tax na daal rawatina géejuwaay bi ma dëkk dafa yeewoo di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen sant aussi tamit di leen gërëm parce que gis naa déplacement bi ak taw bi vraiment ngeen